mbokk yi seetaan GMT TV ñi ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fas yéene dikk ak yéen tey ci benn tënk bu gàtt muy benn documentaire bu ñu leen waajalal buy jëmmal liggéey bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di liggéey ci biir koor gi ak lépp lu ci aju ci atum 2021 dëppoo ak 1442 hijriya. te xëjee yàlla fal xam nañ maqaamam ca xar baax yaa ca may yaa xam boroomam ca wàllu yaa ca xawi fa diiwaan te xutbu yaa ak ña daawee ak boroomam ña xam yàlla xam yonent ca ba tey kenn jaarul fa jaar boroomam ña xam yàlla ña xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaarul fa mu jaar boroomam. liggéey boobu nag niñ ko xamee mu ngi tënku ci ay xaaj yu bari. benn bi ci wàllu organisation la muy nu ñuy organiser ndog yi ñuy amal ci jumaa ji waaye ci biir organisation boobu nag am na beneen pàcc boo xam ne mi ngi soxal jotaay yi nga xam ne mooy waxtaani diine yi kon lépp loo xam ne aju na ci liggéey boobu ci tàmbali bi njëlbeen gi ba ci mujjantal gi incha allah lépp lañ leen bëgg a won ci tënk bu gàtt ngir ngeen mën a xam liggéey boobu naka la doxe xam ngeen ne daayira Muxaddamatul Xidma mbooloo mi taxawee liggéey boobu muy koor gi ci biir jumaa ji toll nañ ci juróomi téeméeri nit ak juróom fukk 550 personnes ci commission yu bari muy organisation mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi ci wàllu toppatoo ak defar barab yi ak waajal liñ fi jëfandikoo ak commission bi nga xamante ni mooy commission culturelle yor lu aju ci wàllu waxtaan yi muy conférence yi ak commission bi nga xamante ni mooy commission sociale yor lépp loo xamante ni mi ngi aju ci jokkalante biir daayira bi ak bitti daayira bi ci invité gan ñi ay kilifa ñuy seet si ndogu yi di leen gunge di leen won liggéey am na itam commission communication boo xam ne lépp lu aju ci waxtaan yi ak liggéey yi nga xam ne moom la daayira bi di def ci biir koor gi ñoom ñoo leen koy won di ci jokkaloo ak ëpp toskaayu xibaar yi moo xam télévision la wala site internet wala rajo am beneen commission boo xamante ni moom la ñuy wax commission finance nga xam ne moo yor lépp lu aju ci wàllu koppar bu ñuy financé ci biir koor gi ak secrétariat boo xamante ni nag secrétariat général ak secrétariat administratif boo xam ne ñooy coordonné nag mboolem liggéey bi kon liggéey bi noonu la tëddee waaye liggéey bi nag mi ngi tàmbali ci ginnaaw rek mën nañ wax ne jullik fajar teg tuuti juróom-ñaari waxtu bu jotee la mbooloo mi nga xam ne ñooy raxas mboolem jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci koor gi ñëw ci jumaa ji dajale mbooleem jumtukaay yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo woon war koo raxas moo xam thermos la moo xam kaas la moo xam plat la moo xam napp wala bépp jumtukaay bu ñuy jëfandikoo rek ñoom ñooy saytu ko raxas ko ba mel ni mu war a mel ñu exposé ko di xaar ay jëfandikoo ko jot ñu mën a ñëw jël bu ko defee nag am na waañ woo xamante ni ñooñu moom ñooy waajal xéewal yi ñooy defar café yi bisaab yi jinjeer yi meew yi lépp lu ñu jëfandikoo ñooñu itam bu ñu xëy see juróom-ñeenti waxtu danañu dem ci magasin bi intendance magasin bi nga xamante ni fi la ñuy denc produit yi ñuy jëfandikoo ñu jël bon de commande bi nga xam ne moom la leen secrétaire jox ñu war faa dem jëli seen commande moo xam suukar la moo xam jinjeer la moo xam bisaab la moo xam meew lépp lu ñu jëfandikoo ñoom jël ko yóbbu ci seen waañ bu ñu àggee foofa lañ koy waajale gis ngeen ko noonu ci waajtaay wi ñu di ko waajal
yor seeni tarmuus, ñi defar café ñi ngi defar café, ñi defar meew ñi ngi defar meew, ñi segg bisaab bi ñu ngi koy defar, ñi defar jinjeer ji, mboolem lu ñu fi jëfandikoo rek ñooña ñooy ñi koy saytu nga xam ne 9 heures ci suba ñoom lañ fay ne ba juróomi waxtu fekk lépp sotti. am na beneen sous commission boo xam ne ñoom ñoo yor ni ñuy tegee jëfandikukaay yooyu ci yokk yi, ñoom lañ jox fi barab yi nit ñiy dogee. ñoom itam danañ ñëw ci magasin bi def ni waa waañ wi defoon, jël seen bon de sortie, jël mboolem loo xam ne war nañ koo teg war nañ koo jëfandikoo ñu teg ko ci barab yi nga xam ne moom la ñuy doge, ci meew, ci jus, ci boisson, ci beignet, ci ay charcuterie yi muy fromage gruyère, saucisson, mboolem lu ñu fiy jëfandikoo rek ba ci ndox yi yëpp ñoom ñoo koy exposé nag teg ko. ndax xam nga ne lal yi ñu ngi koy lale fu mel ni ñu sàppe di julli noonu lañ koy lale, noonu itam la ñuy exposé xéewal yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. bu ñu ko tegee ba noppi nag am na beneen sous commission boo xam ne ñoom itam ñoo nga ca seenu broq, ñoom ñoo yor lépp lu aju ci wàllu mburu mi. xam ngeen ne mbooloo mi fi dogee bari na, bis bu set danañ utiliser lu toll ci 2000 baguettes, maanaam ñaari junniy mburu te mburu mu ne danañ ko xaaj ci digg bi ñu jëfandikoo ko, nga xam ne kon mën nañu wax ne ñeenti junniy nit gën jaa néew danañ fi daje ci mbooloo. ñoom itam gis nga leen noonu ñooy dagg mburu mi di ko bër, yenn yi nga xam ne soxlawul bër ñu teg ko, mburu bu ci nekk la ca war a dem ñu dem ko. waaye nag gox barab bu nekk moo xam yokk bi numéro 1 wala numéro 2 sous commission bu nekk la nga soxla ci mburu ñoom ñoo la koy livrer, ñoo la koy jox pour nga mën koo séddale. ñoom itam gis ngeen leen noonu, waaye lépp nag ànd ak nag ñuy sàmmonteeg hygiène bi. commission culturelle ñoom ñoo yor wàllu waxtaan yi, gis ngeen ko noonu, lu mat fanweeri jotaay waxtaan moom lañ programme ci jumaa ji. fanweeri jotaay yooyu commission culturelle moo koy saytu, gis ngeen leen noonu, jotaay waxtaan yaa ngoogu. waaye gis ngeen waa commission bi itam noonu ñu ngi noonu di dajale laaj yooyu dañ koy wutal ay bis yoo xam ne ci la ñuy tontu laaj yi. bu ñu ko dajalee jébbal ko commission bi ñu saytu laaj yi man ko programmer ci bis yi nga xam ne moom lañ jagleel fatawaa yi di ci tontu laaj yi. bu waxtaan wi jeexee nag ci juróom-ñaari waxtu maanaam 19 heures ci la waxtaan wi jeex, ci la nag fekk ña doon waajal ndogu ya ak fañ koy lale ñooñu noppi nañ. bu ko defee nag ngeen gis mbooloo mi nag jóge ci biir jumaa ji ci barabu waxtaanukaay yi nag di dugg si. ñu def ko nag ay duggin yu wuute ngir mbooloo mu bari mi tàncaloo bañ a am na ñuy jaar ci kanam ci buntu bi nga xam ne moo jàkkaarloo kër Sëñ Fallou, am ñuy jaar ci beneen buntu bi jàkkaarloo kër Cheikh Abdou Lahad, am ñeneen ñuy jaar ci buntu ba ca ginnaaw ba ci diggante yokk beeg jumaa ji sax bu mbooloo mi feesee am na annexe bu ñu fi def boo xam ne ngir bëgg rek ñëpp mën a dog seen koor. ba ci soxna yi am na barab boo xam ne moom lañ leen jagleel. buñ ci jógee gis ngeen mbooloo moomu nag li ñuy bari xam ngeen ne lu man ñeenti junni nit fu ñu nekk laaj na nag ñu am sécurité. gis ngeen sous commission sécurité bi mi ngi noonu ànd waa police ñu ngi ci, waaye itam sécurité Muxaddamatul Xidma bi féete ci jumaa ji ànd ak sécurité yi nga xam ne dañu ñëw di renforcer liggéey bi. gis ngeen leen noonu ñooy taxaw ci bunt yi, waaye nag di wax ak nit ñi ci xekk maag maw'iza xasana, di jëflanteeg ñoom jëflante bu nooy ngir rek kenn bañ a def naka sudul noonu, waaye ñëpp itam mën a dog ci dal, mën a dog ci dogin wu rafet woo xam ne dara du yàqu. gis ngeen mbooloo mi nag biñ duggee ba noppi nag gis ngeen leen noonu muy mbooloo mu bare ñu toog, yokk bi ci kanam ba ca topp muy deuxième bi, troisième bi ba ci soxna yi gis ngeen leen, ba ci annexe bi nga xam ne bu mbooloo mi bare foofu lañ leen di dugal ci diggante yokk bi ak jumaay Tuuba. gis ngeen mbooloo mu bare ñu ngi noonu toog di xaar nag waxtu doggu jot. bu ñu sonee nag ba dog jot nag ba ñu dog seen koor ba noppi ba julli timis nag
mbooloo mi nag ba mbooloo mi tàmbalee tasoo nag ci la ñuy xool nag bagage yi nga xam ne moom lañ indi woon nag sous commission bi nga xamante ni moo koy dajale nag dajale waat bagage yooyu yëpp war ko delloo waat daal li moquette yi dindi napp yi dajale bagage yi gis ngeen leen noonu ñu koy ramasser di ko ranger vaisselle yi nga xam ne ay verre la yi nga xam ne ay thermos la ñu ranger yëpp delloo waat bu ñu noppee nag am na beneen sous commission boo xam ne ñooy futteeku nag doon barab yi ñu doon doge nag ñu war koo setal dafay des ci ay xotti mbuus ay takk-takk lépp la ñuy raxas wut ndox wut eau de javel wut saabu wut ay produits yi àndandoo nag di ko raxas ba mu set nga xam ne bala ñoo noddu gee dana fekk foofu set ba wow ba ñuy julli si sax buñ leen ne fii doon nañ fi jëfandikoo da nga naan déedéet ngir set ak sell gu mu sell liggéey boobu nag gis ngeen ni mu yaatoo mi ngi nekk ci coordination wu secrétariat général ak secrétariat administratif bi nga xam ne ñoom ñooy coordonné liggéey bi di ko saytu gis ngeen secrétaire général bi noonu di signé lettre yi nga xam ne képp koo xam ne dugal na loxoom ci koor bi ak nu mu ko ci dugale moo xam xaalis la moo xam bagage la moo xam benn doomu tàndarma sax danañu ko bind danañu bind itam lettre muy accusé de réception buy wone ne diw sàngam joxe na fi nàngam jébbal la ko muy liggéey bu am transparence boo xam ne bu leer la secrétariat administratif bi gis ngeen ko noonu ci bureau bi mooy defar lépp lu aju ci wàllu badge yi ñuy tàkk carnet yi ñuy soxla lettre yi ñuy bind lépp lu aju ci mbind rek moom moo koy bind ku bindee jébbal ko secrétaire général bi li nga xam ne mooy coordonné liggéey bi moom itam lu ci nekk mu jëmale ko fa mu war a jëm waaye xam nga ne liggéey bu mel noonu itam du mën a ñàkk nit ñi di ko xam loolu nag ñu ngi koy jaarale ci commission communication muy kuréel goo xam ne lépp lu aju ci wàllu communication moo xam lu ñuy déglu la wala lu ñuy gis ñoom ñoo ko yore gis ngeen leen noonu ñu ngi ci régie bi nga xam ne moo ngi nekk ci biir jumaay Touba gis ngeen réalisateur bi noonu di monter di réaliser lu aju ci conférence yeeg dogu yeeg mbooleem image yi nga xam ne moo am ci jumaa ji ñu ngi noonu caméraman yi gis ngeen leen ñu ngi tasaaroo ci biir liggéey bi ñii ngay filmer waxtaan wa ñii nga fële ci dogukaay yi ñii nga ci préparation yi noonu itam la ñuy defaree son yi nga xam ne moo jóge ci waxtaan yi ngir jébbal ko rajo locale yi fi nekk ngir nit ñi di mën a topp waxtaan yi ci rajo yi ni mu waree waaye itam commission sociale mooy commission bi ñu dénk jokkalante bi ci biir daayira bi ak bitti daayira bi ñoom nag ñooy woo kilifa yi dalal leen ànd ak ñoom won leen liggéey bi ngir ñu mën a xam tolluwaayu liggéey bi fu mu toll ndax loolu ab soññee lay doon ci daayira Muxaddamatul Xidma muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la bu mat a bàyyi xel boo xam ne tey daayira Muxaddamatul Xidma moo ko tàmbali waaye ñu bëree bari ñu ngi koy roy ci réew mi kon nag day dugg ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp ku fi sos lu baax dana am ak payam ak payub képp ku ca topp di ko ca roy kon yàlla ñu de yàlla defal pay gu mel noonu te sëriñ bi nangu ko te defal ñu ay xéwal yu bëree bari mboolem ku ci jëf ak fu mu mën a doon ak fu mu mën a nekk ak ku mu mën a doon yàlla na ko sëriñ bi fayal boppam te yokk ay xéewalam yokk ay wërsëg kon mbokk yi ñuy seetaan tënk bu gàtt bi rek lañ leen bëggoon a indil ci liggéey bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di def ci koor gi te mu dëppoo woon ak ren Ramadan 2021 dëppoo ak 1442 ci atum hijriya gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.